Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal émission Mbawoor ca kaw ca kanam. ak fu mu fi mu xel waaye sunu borom mi nga xam ne bii dara tawu ko ñu yëkkati ko jox ma ko ne daayira bii kat yaa koy jiite bu dee ilimaan nag ñu ne mooy yaay taxaw ci sunu kanam te doonte ñoom taxawaay bi ñu may taxawaay seen yéene rek la waaye ma ma cee war a taxawe sax wax dëgg des na kon nag maa ngi leen di sant bu baax di sant alaaji sëñ Mboot di sant sëriñ Mooda Adama mi nga xam ne bii mooy vice président Touba daayiratu Jokkol di sant Xaar Mbóoj di sant Mbay Saar ndax lii kat wax dëgg yàlla suñ ko yëkkatee ñun jox na ko nu koy taxawe kon war na leen a sant ndax ñu topp suñu gannaaw ñëpp ñoo noppum xel kon nag ñii leen sant bu baax cant gi nag danaa leen sant di sant jigéen ñi di sant xale yi nga xam ne bii Pastef rek lañu doxee ren ji kon nag mënuñu leen a bañ a sant damay ubbi kàddu gi rek li ci des dama ko jox ñu ko war a wax ñu wax ko ndax ñi sant sunu sëriñ nekk fi sëñ Moustapha Imam te doomam a ngi toog muy sunu sëriñ nga xam ne bii Mbawoor fu mu toll tey gannaaw ba suñu borom wiyee moo ko melal nii ci ak bëgg ko ndax ñëpp kat fi leen bëggan waaye mujj nañ da koy ci moom ndax delloo si nañ ñëpp ñun ñëpp del si woon ko demal rek del si wat te loolu ci ak mbaaxam rek la ko defe kon nag mënuñu koo bañ a sant sant bu baax a baax a baax di sant nag Baaba Njaay mii nga xam ne danoo bokk nekk ca Ndar muy koo xam ne wax dëgg ku ñu jox cër ci lépp Baaba jox nañu cër ci lépp kon nag daan ko sant bu baax di sant Maam Moor ndax moom itam sunu jarbaat la waaye jarbaat bu am yëg-yëg li ci képp ku dëkk Jokkul rek Maam Moor am na ci yow ak cofeel kon nag daañu ko sant bu baax di sant nag sëriñ Ngañ Lokaar mooy itam di sunu jarbaat moom itam wax dëgg yàlla nu bokkul lépp wax dëgg yàlla waajuram di si mbir mi da ci daan taxaw bu baax di ci wax alxuraan ak hadis ndax moom yàlla moo leen defal loolu ndax képp koo xam ne sëtu nga ci seen maam ku sant Lokaar rek yàlla defal na la xel moom kon nag sëriñ Ngañ ñi ngi lay dalal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di sant soxna Maram Bey di waajur ci nun moom itam ñu ngi koy sant ak Baye Demba ñu ngi leen sant bu baax di sant soxna Fabita Jàng di sama jaam di sama jarbaatu pap moom itam wax dëgg yàlla ab taxawaayam rafet na
moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax di sant soxna Xadi Njaay di sunu soxna moom itam dëkk ca Tuuba waaye fii rek na bàyyi ko moom itam wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax ci ak wayefam ci ak doyloom ndax noo nekk fii moom it wax dëgg ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax kon nag cant gi moom ndax comme programme bi daa bari dama leen di ubbil rek liñ ci war a wax daañ ko wax ndax bàyyi nga ngi toog ci sunu papa te yu ci bari wax dëgg buñ toogee donc dañ maa def ci bopp bi waaye kilifa yaa ngi ci kaw kon nag di sant bu baax nag sunu Jóob mi nga xam ne bii moom mën naa koo tagal sama bopp ndax ki nga xam ne bii mooy borom këram noo bokk lépp noo doon ànd nooy ànd bu dégg bëccëg li nu tàqale mooy kenn ku ne samp kër keroog ban sampee kër bi baax a baax a baax ndax moom xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax ah kon nag wax dëgg yàlla maa ngi jox kaddu gi kilifa yi ñu sànni ci ay kaddu ndax jataay bi xat na ndax ñi ngi jóge ba Ndar wax dëgg yàlla te temps amul fenn kon nag wax dëgg yàlla mooy itam mu sànni ci ay ak bokki taalibe yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sëriñ sunu kilifa Cheikh Ahmad Bachir moom sëñ Moussa Mbacké imam moom Cheikh Abdoul Khafour moom maam Ahmadou Diarra Mbacké borom sax ñoo ngi lay siyaar baax balay sax di ñaan yàlla sama borom yàggal fi sa way biir wi ca yàggal fi mu am rek ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yu jóge ci kilifa yi jëm si ci ki nga xam ni mooy sunu sëriñ di sunu wasila di Cheikh Moussa Mbacké imam nee na ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla sama borom yàlla na ko fi yàlla sama borom yàggal ndax Cheikh Moussa Mbacké imam njëmbatum Sëriñ Tuubaa la fii ci Bawol waaye bi mu ñëwee nag dafa maasal xàmmeewul taalibe ba ku dul taalibe ñëpp rek jàppe na leen ñu di njabootam te looloo waram ndax njaboot Sëriñ Tuubaa waaye loola ba mu amee dafa jël ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmad Bachir di taawam jël ko fii ci Touba Mbawar te mu mate ko sëkk taxaw na fi taxawaayu Cheikh Moussa Mbacké imam taxaw na fi taxawaayu Cheikh Abdoul Khafour waaye taxaw na fi taxawaayu mboolem ñi nga xam ni ay kilifa lañu te ñu sëkk Mbawar sëñ Basiiru teewaayam dana laawaale ñoom ñëpp tubaarkàlla ñu ngi koy ñaanal balay sax yàlla sa borom guddal fanam nee nañ xam nañ ni bu yónnee woon ndaw day doy bu ñëwoon nuyoo dem heure bii guddi na mu doy sëkk waaye ànd ak loolu yëpp dafa ne day ànd ak ñoom macha allah ba kenn bi bañ ko bëggee rek wala heure bi nga xam ni li mu war a def moom da koy defi boog ñu yolomal ko mu dellu ci daara ji kon balay sa ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax la leen di dolliku ñu ngi siyaar waa Mbawar yëpp di leen ñaanal jàmm gis nañ leen boo ñëwoon fii ci suba ba ci bëccëg da ngay xam ni Mbawar kenn desul bâche bi macha allah li fi nekk ci Mbawar li nekk ci bâche bi tey
li dem ëpp na ko juróom yoon kon Mbawar gépp ñëwoon tubarkalla masha Allah ñun ñëpp ba nu bokkee ci Adama ak Awa nga bokk di jeex waaye nag koo xam ni bokku dëkkandoo la muy Serigne Baba Ndiaye Baba Ndiaye dafa nekk ak ñoom ci Ndar ñu bokk di liggéey nekk ba rafet lool ñu gis itam ni ñuy doxalee waa Mbawar te xam nañ ne Mbawar ku ko ci tiraanga rek yaa ko lay ndax Mbawar tiraanga la xam Baba Ndiaye nag nekk ak ñoom ca Ndar nekk ru rafet di kajoor Baba nag daf maa woo léegi ni ma dama bëgg yëpp tàmbalee ko ci sëriñ bi ak kilifa yi waaye ak Ousmane ak Thierry mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngënk liggéey bi nee na daal moom sant na leen gërëm na leen ndaxte nee na ku ne xam ne lii ñu ko defal te mu rëy ci moom lool nee na am na ñu bare ñu ko mën a defal fii ci Mbawar waaye nag ñoomu lëkkali suñu diggante bëgg a gën a jegere ak it nekk gi ñu nekk mu rafet loolu la ñuy wane ba tax ñu tuddee ko bis bii mu ànd ak forte délégation defe naa ni tubankal mbéyéer yi nekk Ndar yépp Baba Ndiaye ànd naa ñoom ñëw ngir jëmmal bis bi ne muy sant nag ñi nga xam ni ñoom la àndal jóge Ndar ñëpp ndax manoon na ñoom jóg wax leen ko te du ñu ànd ak moom bi yàlla dogalee mu jóg wax leen ko ñu ànd ak moom jël seen temps ànd ak moom ba ñëw ñu jëmmal bis bi ne loola am na ci mbégte mu rëy ndax nag bis du tuuti te turandoo maanaam ñu ni tuf tuddee la diw ak xool bis waxtaane ko tuddee la ko benn la rek ndax bala ñu laa tuddee dara ay bokk lañuy toog ña seq mbir ma toog ñu ni diw kat yàlla na ko leen ko tuddee kon Baba Ndiaye yaa ngi mbooleem ñi nga àndal xam naa bu ñu limee du ñu matal te bëgguñoo juum waaye dañ leen ñëpp boo leen ñëpp bàyyiwul kenn boo leen fépp bàyyiwul fenn kon nee nañ ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm gis nañ sa taxawaay bu rafet ci bis bi ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm nee nañ di sant bu baax ki nga xam ni seen doom la seen rakk la seen xarit la mooy Serigne Ngagne Louga ak mboolem koo xam ni yaa ngi dëkk mag ànd ak moom nee na ñoom gis nañ seen taxawaay gis nañ bis bi ni ngeen ko fonke ak it xam ni mbir mi seen mbir ngañ la tubaarkàlla yàlla sama borom dafal ko teg ci yeggale ndaw waaye ay bokkam ñëpp ko sax mboolem koo xam ni yaa ngi ci gox bi wala nga nekk ak moom fa muy liggéey ca Ndakaaru wala nga xam ko rek sant nga ko ci yaram ci tegginam ci bëgg doomu aadama ci joxe cëram waaye nag loolu la war a def tubaarkàlla fii la juddoo fii la yaroo ci biir bokkam li muy def lépp ci biir bokkam la koy def ak ci yàlla boole kon nee ñu ngi sant ngay te di ko ñaanal sa borom yàlla na yàlla guddal fanam waaw ka ca tegu mooy Mame Mor Gueye nee Mame Mor Gueye ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm li ñu wax ci Ngagne wax ko ci ñi jiitu woon loolu la ñuy wax ci moom xam nañ ni nag Mbawar ci boppam ñooy benn bopp boo xam ne kenn mënu koo xar ñaar ku ko mënoon sax mënoo koo def waaye dañuy seet ay nit di leen tuddee ne kenn ku ci nekk ci Mbawar juddoo fi yaroo fi màgge fi bis bii man lañ la ko tuddee ndax Mbawar tubaarkàlla ñoom ñëpp bokki ju
nit ñu baax lañ nit lañ loo xam ni foo kon tubaarkàlla Mbawar noonu la ñu bindoo noonu la ñu sudewoo doomi seen-seen lañ bu benn yëngoo yëpp yëngu kon moom ko mooy soxna Marème bi di soxna soo xam ni soxna su baax ci yiw soo xam ni tubaarkàlla ci lu baax ci lay xëy di ci gon ñeme koy bokkam loolu moo waral ñu jël bis bi moom it mbale ne ko mu ànd ak forte délégation ñëw teewe bis bi taaral ko ba mu taaru beneen bi ci tegu mooy soxna Seel Diop tubaarkàlla yi wax ci Mariama Diop rek moo nekk ci moom it mu ñëw ànd ak ci bokkam ay xaritam ay am di jàmm mooy soxna Fabinda Dieng tubaarkàlla turandoo yi day da ngeen a delloo waat ci ndaa yi jël ko rek dox seeni bokk xam ngeen ni yéen ñoom ñoo bokk bis bi waaye tubaarkàlla tàgge booy gis am na jàppal jiw soxna Fabinda Dieng bokk moom itam ci mbere ni comme lu nga moo waxoon ne ma waxoon léegi rek ci mbokkam yi jàlloon la ñu wax ci moom tubaarkàlla bu leen neexal man ngeen ko tudde ñëpp te du ngeen génn fii di tund Mbawar waaye da ngeen xam ni Mbawar wax naa ko léegi nee naa ñun Mbawar la ñu dëkk bari na ci ñoo xam ne randal lañu seeni néeg waaye boo leen fekkee fu ñu dëkk koo ci ñu foo dëkk naa la man Mbawar la benn ci man mii maa nga dëkk ci ngeen ji dëkk di Touba Mbacke waaye boo ma fekkee sama kër nee naa loo doon wala foo dëkk dama naa la man Mbawar la kon Mbawar la kon Mbawar yàgg naa foofu boppam soxna Xadi Jaay moom itam comme ni ko bokkam yi def rek tubaarkàlla Touba bàyyiwu fa kenn tuddee ko ci mbare yi soxna Seel Diop Ndar tubaarkàlla defe naa ni li ngeen def daal mooy boole bokk da ngeen a woote boole bokk ndax it ak bokk nag yàlla ko jëkk a santaane yàlla jëkk a santaane bokk ngeen def am na forte délégation ñëw taxawaaye mu sëkk ci bis bi ak soxna Fatou Ndiaye dëkk Ndar moom it moo soxna Seel ñu nekkandoo ba nekkandoo bu rafet lool ànd bi rafet dañu bokk turandoo ñu tuddee leen bis bi xam ko lool mooy Serigne Modou Mamoun Amar yaakaar naa ku xam yoon wi xam nga ko di soldat bi Serigne Touba bu jëlee kàddu rek bu waxee ko lépp tooy te xam-xam ba tubaarkàlla defe naa man fekk na ma ba Guinée Bissau def fa tubaarkàlla macha allah conférence bu am solo kon sëñ Modou Mamoun Amar ñu ngi lay nuyu waa Jokk ñu ngi lay nuyu waaye ñu ngi lay wax bisimilah mooy assisté bis programme yëpp caari Mbawar Info moo koy assisté ci njiital tubaarkàlla macha allah ki nga xam ne mooy seen doom di Serigne Mor Gueye Xaar waaye directeur Bangari Thiandoum ak Serigne Bada Sall ak mboolem ñu ko àndal tubaarkàlla léeg-léeg sax ñu moomu ci biir waa Mbadiar Info TV gis nañu seen liggéey ci suba ba léegi tubaarkàlla ñu ngi jël image yi tubaarkàlla ni ñu ko war a defee yëpp ñu di ko def kon waa Mbadiar TV ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal wax ni seen taxawaay rafet na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. rajo Louga ñu ngi koy def direct fi mu toll. waaw te ministère rajo Louga ñu ngi koy def direct kon tey gox yooyu yëpp fu waay jàpp ci rajo Louga yaa ngi dégg tey programme bi ak bis bu rëy bii di am ci Santhie Jokkul Mbawar Touba Santhie Jokkul kon li ñu def rek mooy. ku tedd ki toog di Cheikh Mamadou Bachir di Cheikh Mamadou Moussa Mbacké imam di Cheikh Abdou Khafour Mbacké Cheikh Mamadou Dara Dóor Sall wax na ñun ñëpp ñu bokk ci wër borom bi astaghfirullah
nañ julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàng fatiha benn yoon ba ànd ak bismillahi rahmaani rahim teg ci ayatul kursi yu Ixlaas yi Falaq Naas ñu ñaanal suñu bopp ñaan ci réew mi jàmm. mbokki jullit ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di balu àq. mooy jël ndigal nag sunu sëriñ Cheikh Mamadou Bassirou. Cheikh Mamadou Bassirou ginnaaw bi ma jëlee ci moom ndigal ci sant yàlla bu baax doole ci luñ ko santoon di ñaan jàmm di ñaan sutura ak teraanga mu dellu si waat sant yàlla ci la maamam bi baax boo xam ne ku sant yàlla yàlla dolli la di leen sant bu baax. mu ñëw fi nag ci ndigalal waajuram mu tedd wa di Cheikh Mamadou Moussa Mbacké imam. Cheikh Mamadou Moussa Mbacké imam nag boole woon ko jëwri ñii ko nekk ci dëkk bi te ay bokk te nu bokk lépp bokk réew mi mu jiital ci àll ji mi toog sama wet ak Cheikh Dieng doomam ak xaritam soppeem di kenn Cheikh Mamadou Moussa Mbacké imam Cheikh Ndiaga Diop bi toog ak Birama May ak Ndogo Seck bee toog ak Mourtala Diop ak Cheikh Abdou Sini jëwriñ ñooñu ñoo gunge Sëriñ Bassirou. Sëñ Bass nag ñëw ci ñaari fànn bi ci jëkk mooy yéene bi ngeen am ak cofeel ak kóllëre ba liggéey bu sell bii jëm ci sunu borom muy guddi gu tedd gii ngeen niseraali ci waajuram loolu yitteel ko lool. bi ko ñaareel mooy dëkk gi mu dëkk ak yéen te dëkk doo am àq ak yelleef te ngeen jege loolu ñor ko lool di ñaareel bi ko ñetteel nag cërale bi ngeen cërale waajuram bi te fekk ci ay tolluwaay ba ci dëkk mooy liggéey bi mu toll ci di ko liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké Cheikh Mamadou Mountakha liggéey boobu bis jamono sosoog léegi ci lu suñu bët ak suñu xel may liggéey Sëriñ Tuubaa bu jàll ci soowu jant ci Sëriñ Moussa Mbacké maam lañ ko amee bi ci dëkk mooy tool bi nga xam ne 40 hectares la nekk ca wet Saare Daawa ci biir génnee bay jugo sëñ bi joxoon ko Sëriñ Mountakha ni ko Sëriñ Mountakha jox ko Sëriñ Moussa ni ko liggéey ma mu ànd ko ak Bawar gépp ak jullit yàlla yëpp. bi ko ñaareel mooy kër boppam moom Sëriñ Mountakha Mbacké mu sosaat ko Sëriñ Moussa Mbacké ni ko liggéey bërki démb nag Sëriñ Moussa naa yoo jóge Touba ànd ak Sëriñ Moussa ñëw Saare xool liggéey ko xolam sedd bi mu yokkaat sëriñ bi nag teg ko loxo ni ko sama xol sedd na ndax nii ka foogee mu ne woon ni la liggéey bii mel waaye damaa bëgg nag ñu taxaw ci mu jàmp ndax daa bëgg sëriñ bi ñëw set loolee nag nekk lu sartewu ci boppam toit fakal sëriñ bi am ci yitte loolu te loolu nag doy yitte ci julli toit fakal la fii mu nekk ci saam jàkkaarloo ci Cheikh Moussa Abdou Latif tey di màggalu sëñ Abdou Latif te sëñ Cheikh di rakkam te déggal ko lool te dox ko cër tim ceexi penc ma kilifa yi ñëw ci bis ba yëpp sëñ Cheikh di ko andi ca kër sëñ Moustapha mu di leen daloo sëñ Cheikh ni loolu nag day war ma rombaat ko di jéggi bis bi waaye comme sëñ Bass ma nga caari te dëkkandoo la te sama leer la doy na ma ci mu dem taxawal ma fa ànd ko taalibe ak waa réew ndax man kenn ku taxaw ci Mbawar rek man nga ma représenté fu nekk ndax man Mbawar laa dëkk di dooy Mbawar di bokk Mbawar gépp itam jox ñëpp cër ñu delloo ma cër bi kon lépp
lu xew ci Mbawar rek mën naa ko ànd ak doomi Mbawar yëpp kon Serigne Bassirou mi dafa ñëw ci digalal waajuram mu tedd waaye kenn ka gën a taxaw ci bés bii tey mën naa taxaw Serigne Moussa Mbacké ci Mbawar loolu moom séddale na ko boppam ci doomi Mbawar ku xam ak ku xam kon sëñ bi nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp kon foofu rek lay tënkee sama kàddu la ma jey teg rek jox sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi Cheikh Mamadou Bassirou mi ngi leen di nuyu lu baax di leen siyaara di leen balu àq nag bu baax tey bale nag tey ñaan sàmbaro bi boole nu njéggal nuy jéggalu ci kàddu gi rek waaye li ma doon a wax lépp sëñ Birama Mbay mi jotal na ko xanaa dugg ci nu kàddu rek ngir leenu ci bokk ginnaaw loolu noo ngi nuyu sunu maam nga xam ne mooy borom dëkk bi muy maam Abdou Diop di ko ñaanal wér gi yaram di nuyu it sunu waajur wi ci kaw nga xam ne moo fi toogal sunu maam ju baax ji muy sëñ Omar Diop mi ci kaw moom itam na nga koy ñaanal liggéey bii mu ne suñu borom bi roof ko ci kàttan mu ànd ko njaboot bi yépp di nuyu it Serigne Ousmane Diop mi nga xam ni moo jiite daayira bi mu jottali nag sunu nuyoo ci waajur yi nga xam ni ñoo yewoo fi ci Jokkul di nuyu it sunu mbokki bopp yi nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñu am ay cër ci bis bi buñ ci tuddee sañ ngañ mi sañ ngañ rek mën nañoo yóbbaaleel ñépp muy góor nag nekk jigéen bu ko defee nag nuyoo boobu it ñu ñëw ci suñu mbokki bopp yi ñu xam ne ñoo dëkk fii ci biir dëkk bi di Jokkul ak Makka nun nag sunu teewaay da doon ndigalal sëriñ bi ak sunu teewaayu bopp ànd koog sunuy jëwriñ tudd naa leen léegi waaye bu ñu tuddee Baye Alé Dieng mi rek ak sa Cheikh Dieng mi ak Baye Jaga dañ ñu yóbbaaleel ñu ci des ñépp kon loolu rek doy na sëkk bis bii nag ak bànneex ndax li ci ëpp solo day mooy dajale mbokk bi ndax bisub tey bii fu mbokk nekkoon bàyyi nga yitte ñu ñëw daje si fii ci penc mi kon muy jërëb Sëriñ Moustapha Mbacké imam bii cër la boo nga xam ni sëriñ bi fonk na ko lool ndax cër bii du cërëb tey doomu cërëb démb la démb googee nag moo waral li tey ndax sa Abdou Khafour bi mu duggee ci réew mii war a agsi ci boor yi Jokkul gi bokk na ci joxe ñi te la ko waral mooy ndawal Sëriñ Tuubaa li fi nekk ndawal Sëriñ Tuubaa bi fi ne moo waral loolu ndax lu bokk ci sëriñ bi jeexit ci sëriñ bi fu mu ne làmp lay doon ci moom ndax boo xam ne day jàkkaarloo moom kon faaw mu wuti kon loolu
foofu la cër bi tàmbalee ak ci fii ci sunu maam ju baax ji ñëw fi ba mën a agsi caari gee cër boobu yi nag dafa feeñe ba am foofu turandoo kon cër yooyu moo law ba ci lii kon alhamdulilah rabbil alamin cër bu mag la ci noonu tàmbalee ba caari ak jokkul gi ak Makka wuute wuñu dara ci lenn lépp ñoo ko bokk misaal mi ci gën a fes nag mooy bis naka tey bii lañ daje fii ci Dakar gi di jokkul ak Makka ak caari te loolu ñoom la woon mag ñi kon cër yooyu rek lii da ko gën a firndeel sëriñ bi nag di ci bëgg lool di sant nag waa jokkul lool ndax taxaw nañu ko ci wet gu ne seetaan nañu ko ci wet gu ne li ma ci wax léegi bis bu dajee te am na ñoo nga xam ni nañu la def moo tax doo xam noo leen di def na ngeen xam ni yéen ak moom yéen a ko ànd ñu ngi leen ci ñaanal ñu jël ci ay ndam ak tuyaaba ak wiiwu sunu benn waajur boo nga xam ni miin nañ ko ci keppaaru Cheikh Abdoul Khafour lool muy sëñ Modou Mamoun Amara metto ci kaw tribune bi ndax bokk na ci ñay xare kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàmbaar la lool ci kër Sëriñ Tuubaa bu doon aw yoon dañ naan Noël la ko ndax fisal na sëriñ ci wet bu ne waaye nag yàgg nañoo dégg kàllaamaam ci Sëriñ Abdou Khafour def na tiraanga yu bari ci Sëriñ Abdou Khafour ndax yi ci mujj gàmmu caari saa bi ñëw jagleel na sëñ bi émission ba nga xam ni direct lay doon ci RTS kon loolu rek day firndeel lépp kon sëñ Modou Mamoun Amar fi nga ñëw sam réew la ñéegulu ci kàddu yi waaye nuy nuyu soxna yépp nag rawatina nag soxna yi nga xam ne am nañ ci ay cër ñu ràññee ci suñu benn maam ak suñu benn waajur soxna Marème Bey suñu maam la soxna Faa Binta Dieng suñu waajur la ñu di leen ñaanal rek ak rakam ji ñoom ñëpp ñu bokk jóge sant na la cant boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem parce que li lépp yow bu ndee ba tudde la bis bii yow mu ëllëg yaa na ko bëgg kon ñu ngi lay sant bu baax a baax te di leen gërëm leen maram bii di soxna Baye Demba sant na la bu baax a baax ñoo ngi lay sant di la gërëm te xam ne am nañ kontaan te ci yow bu baax a baax parce que suñu soxna man te kon jéppoon la buñ la jéppoon lii duñ la ko tudde tey ñu am ba doole ci Faa Binta Jang di sunu lépp bu bokk lépp ñuy pël yi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax Xadi Njaay gis nañ sa teraanga yaa ngi nga àndal jóge ba Touba ak sa délégation yéen ñu ngi leen di ñaanal yu yàlla baax yéen ñëpp suñuy soxla ngeen kontaan nañ ci yéen sunu xol sedd na guy waa daayira bi seen xol sedd na ñu ngi leen di sant baax a baax Fan Njaay marié Ndar ñu ngi koy sant bu baax a baax délégation ñëw na gis nañu taxawaay dafa am teq loolu xam ne yéen a yor daayira bi wallaay asir naa la gis sunu xol sedd na guy ci lay góor yi ndeysaan wallaay asir naa kon noo nga fa toog li ngeen bëgg lépp defal ngeen sunu
xol sedd na ci guy ci yéen kon ñu ngi leen sëñ Touba Mbacke ak ko parce que sëñ Modou Badar Diop ak sëñ Massamba Diop yàlla bu ngeen ñëw seeni morom ku leen xaar yàlla sëñ Baba Ndiaye sëñ Omar nee na mi ngi lay sant bu baax nee na ndawal gi nga koy jox ndawal gi ma di ko yóbbu ci doomi Serigne Mourtala Mbacke mu tudd sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Mourtala nekk ca cité Bébert te nee na doo ci tayyi benn yoon doo tayyi doo yokk doo deltu ginnaaw nee na mi ngi la ci cant ko am na tàmbalikaay waa amul yemukaay jërëjëf waral ay gaaf kon li fi sa waajur bi bàyyi woon bàyyi woo ko mu maaxi bàyyi woo ko mu naaw di mu ci xot garam Diop jërëjëf jërëjëf sëñ Omar ñu ngi kontaan ci yow di leen bëggee lii bu yàlla gërëm di doon ak bopp ñu def ko waajuru waaye mu def leen njaboot ñu am bisub lislaam bu toll nii mu toll bokk yëpp taw di nunoon ñu jël kàddu gi nag jox ko seen waajuru teddu yi di bàyyi ngay Cheikh Mamadou Bassirou Mbacke mii nii yónni woon ak sama tànki boobu pat na waaye dama jóg mukk te bàyyi ngeen mi joxul kàddu ma barkeelu ci gàmm gi day wax jërëtul guddal jërëtul bari fii mu ne di su fi yaman képp doy na sëkk ndax li ñu am dama defe ne doy na sëkk ñu jéggaloon genn kàddoon doy na sëkk lii sëñ bi wax ci dëkk bii ak ceeri Makka benn dëkk maam daa ko jiite yàlla ak sëñ Tuubaa sëñ Ibra Jóob ñett dëkk yëpp noonu laa day sëñ Moustapha waajuram moom na ko ñëpp ñaan ñu ko yàgg ci loxo lu baax la xam loolu lay def rafet yabal Jóob na ko ñëpp ñaanal ndax heure bii danaa sonn ci baax bi lool di taxawul lépp yàlla téye ko ñu ko téyee may na cee waxi kàttan sëñ Moustapha keroog bi ñu ñëwee yabal naa feebar da koo daal di jël asar yóbbu ko Touba jël ko clinique bu tubaarkàlla bokk yëpp sonn nañu waaye nag sëñ Moustapha def daa seetlu xool ñëpp ndaara may doom ba neer ma keroog bi sëñ Moustapha defe leen ndogu li di ko ëndi ñeer dañoo defe ne yabal daa ànd ak ma fanweeri nit nee na bi ñu ubbee bool bi ñu ne ba daay jëm bool jëmul fii yabal ñu fi ne ñaar ñett lépp la ñu war a ñeme kan sëñ Moustapha kenn mënu koo fay doomam jiit nag dañ ko ñaan gudd fan rek ndax ay tànkam rek lay jaar ñëpp def sëriñ ñii dañ ko waaye moom ñëpp ay wàjjur leen def soo ko séenee moo lay tubaarkaal la dana ko yàlla nafa cat mooy fan gudd ay bis bi ne moom lépp la jënd tey ndax sëñ Maam Moodu Amar mi toog ñu ko soxla bari na ñu dégg yoo xam bari na yàlla dogal tey ci kàddu ñu wax koy kàddu rek suñu ci toog nii ak yi sant gi daal doy ndax li ma wax tàmbali bi rek su fi yabat jàng yee neex na doy ma xam na lu kawe fi ci loolu yi des si jógee nag suñu gone yii lii sëñ Moodu wax am na ay li ko waral mooy lii ñuy def rek na ko kilifa rek waaye nag ñoom man nii lañuy àndal fuñ jëm fu ne su ma waxee kenn dootu wax te toujours damay dox wala day gën a def xel na fuuf waaye ñoom ñii liñ wax ci gone yi moo ne ci ñoom mais dañoo jox cër rek cër bi ñu joxee la leen gone yi fayee amu ko mën na nga wut sam noonu ne kii sam noonu waaye amu fi ñu loolu jàllee na turandoo yi ñu tuddee man dama ci am part responsable bu wér ndax ñoom ñii ni ma ñii def lañ ma def Baaba Njaay ñoom ñu ne dëkk ci Kajoor waaye kilifa lañ ma def kenn du ma ne ngañ bàyyi ngañ te yàlla memul kumba xam ne lu ma bëgg su ma yónnee du ma dem defal lii baawa dana ko def Maam Moor ñu ne kenn du ko gërëm dañ koy ñaan moo yàlla ndax xale la moo xam ne wallaahi aw fi ko jàllale
mi ngi def lu man ak lu mënul ak ab yaay lu jaay rek su duggee ci jënd seen daal lu jaay ñaari leen ma li ma dugg nangam waaye lu mu dugg jënd ku baax la ba joxe di kilifa man lu ma la waxal bëri yi xam naa ñu ndax noo bokk nekk xam naa ñëpp lu ma la joxal nit rek moo ne ci moom te bëgguma jëy kenn nit wax lu man ndax jigéen ñi ni taggoo ak ni ñuy sonne tubaarkàlla doo dégg benn werante ba lépp aw yoon ah nañ leen sant bu baax yoon te ñaan leen yàlla wax ji daal tey bëri fi koy wax man sama xol daa xaw a sori sax daa tooy waaye ñu ngi sant ñëpp turandoo yi moom ñu ko tuddee ñëpp kenn ku ñu ko tuddee rek da ngaa màndal ko mate ko lu ko ndax ngañ lu daa ñi mu ko tuddee turandoom dama woo ne waaw man ngañ mu ngeen ko tuddee ma ne ko ngañ sa doom mu ne maa kontaan jëppootu ndax sama xarit la ñu ngi ñaan ñëpp ku fi dikk tànk yoo fi dikkee yenn li ñu sëñ bi façon lépp ñaanal ko te ñaanal gone yi ñun fan gudd dañ ànd ak wér ndax Ousmane Diop mii yorul nga xam ne mooy jiital dayre bi da koo jiite rek waaye genn kàddu bu mu ñëwee def te waxuñu ko amul ndax kee koy topp rakk sama rakk sëñ Mourou moo daal sama doom te ñoom ñoo jiite yi ak xaal nañ ci lool ndax suñu laaj ñenn ni ñoo koy topp loo ñoo koy ñun fan toog jóguñu ko lii da leen di def teewe te lu mu ci teewe sun dara dem ci man dama leen fu mu gëneen waaye dañ ko jox bu mu defee dañ leen nag ñëpp lay ñaanal fan bu gudd kon naa la war a solal ko mais li ngay wax ni yow la ne ndax yow ñoolu woo kenn soxore woo kenn iñaane woo kenn da nga waxtaan ak sam xel da nga waxtaan ak sa alal te da nga dara jàll nit yow dañ lay ñaanal da nga war a wér da nga war a dund téeméeri at yoo xam ni doo am ordonnance ndax yow da ngaa baax ndax baax bu doon jàll baax dañ lay wax yow da ngaa jàll baax boo nee Kajoor yii defuloo leen loo xam ne nii ñoom war nga leen a mën a defal loo xam ne nii dañoo jël bàyyi seen yitte bopp jógeen ndax def délégation la tax ñu bàyyi seen yitte ba ñëw seet ni ci tànt bii yaa leen ko ji yow amoo frontière ci kenn muy tukkulóor bi muy manjaab bi gone yi kuñ ci jàpp otam boo ko yëgee da ngay bàyyi si yitte bopp dem taxaw ko na nga ko war a taxawee man ngaa luwee ay sees waaye mënoo luwee ay nit lii ngeen def ko ne Kajoor yi bañ def déplacement ñëw seet si leen yéene leen ko lebal te di leen ko fay te bi ngeen àndee ak ñoom moo rafet kon bu ngeen déggee da ngeen a ànd ak ñeneen ñoo xam ne da ngeen a nekk ak ñoom ndax di leen jaay. dafa baax dafa laaj bàyyi fan la léegi jërëjëf Diop kàddu gi mat na sëkk jëm ji toog di liggéey ci rajo di animateur spécial di Mbaye Ndiaye Badiane fii nu toog nii doo ngi ànd ak RTS bu Louga fii nu toog nii mi ngi jël télé national RTS muy mat fii mu ne mu engagé programme bi ngir yàlla dëkk ak mbokk seere ci dugg da ngeen a nekk parti yàqulu ko dara jëli sa njaboot teg ko ci loxoom di leen jàngal alxuraan gën a màgg lépp xale mi yëpp maa leen jàng yàlla noonu la ma ko waxee waaw jël nag cant ak engagement taxaw ci bis bi lu ci war mu di ko def ci wàllu média ba ma sëkk ngir yàlla gën ak dëkk te du ma leen laaj dara dañ ma ko ci neen laaju dara loolu woon nan naa ko jàllale te loolu tuwaafakal def na ko dégg ngañ mii lu ma donc fi may ñëwee rek mooy wallaay Mamour Gueye mais sama jarbaat kon tabarakallahu jamono yi nag xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi def ñaan di Cheikh Ahmadoul Bachir tabarakallahu amiin ku ne xam ne ni caari Màkka ak jokkul yëpp benn la amiin ak sama moom daal Mbaye Ndiaye moom Badiane sant bokki marié yi ñu nekkal ca Ndar ndax base bu toll nii ku ñu ko dara jaale nee wax dëgg yàlla yëg nañu nee ñu ngi leen di sant bu baax a baax lii dara gënu koo kawe kon nag yàlla mi nga xam ne moo am pay yàlla na leen yàlla fayal boppam yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam bis bii yàlla na ngeen ko yàgg taxawee kilifa gii di wi jóge di sëñ Mate Basir ne yàlla na ko fi yàlla yàggal ne lii rafet na lool woote bis bu toll nii gis kilifa yëpp ñëw nga ñëw toog nii bokk koog ñun
ne looloo cant yàlla ne mi ngi sant rek ñi nga xam ne ñoom la bokkal nekk fële ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm cër bii ñu leen cërale naw nan ko lool fonk nan ko lool ni ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen sant di leen gërëm ne amee na leen cant ak ngërëm comme guddi na la te nuy ay taaliba la dañuy ca bàyyi Moodu Maamun Amal mi ngi toog dañuy gàttal ka bokkam ne jokkul kat wax dëgg yàlla cër bii ñu ko jox dañ koo jëlee taggeloog laxasaay takk ko ci ndiggam mu gën a tër bii waat ay bokkam ndax ne lii ñu ko defal réy na ci moom ndax nee na ñoom moom cërub surga rek la war a doon bu ñuy yónni ko lu ñu bëgg mu dawal leen ci nee na loolu rek la war a def waaye bu ñu demee ba di ko tudde bis seen bopp rek la ñu gis xam ni seen dooma ñu jël cër bi cër bu toll nii jox ko waaye moom la mu yelloo woon mooy di déglu ndigal buñ ko yónnee mu daw waaye nag loolu da cee wéetul ànd ak mbokkam yi ak magam yi ak mooy juróom yi nga xam ne kenn ku ci nekk tubaarkàlla li lay yëkkati du lu ndaw waaye nee na bi ma ko waxee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga oyofteeg ñëw ànd ak man bis bi ba mu rek waaw sunu mbokk yi jokkul yi ci jiital Serigne Ousmane Diop mi nga xayal sama borom subhanahu wa taala moo ko jiital waaw di fedd li sunu mbégte rek comme nan ko waxee woon rek dañuy dolli ay kàddu Ndonga Seck yàlla dogal na li ma war na wax loo dafa lott ci moom la ne mu woo Serigne Ndonga Seck mi nga xayee noo bokk maam noo bokk Serigne Touba noo bokk dëy yi nga xam ne ak jullit yëpp ñu wax ko rek mu jot ci sëtu Makka ak sunu sëriñ yi ñëpp nga xayee ku jub Serigne tey ma war muy Serigne Touba képp ku xëy ne ñoo nga jël ñoo nga Mbàkke wala Faal wala Jóob war ngaa sant Serigne Touba kon noonu ngi koy wax ci turu Serigne Touba ak Serigne Jokkul sunu kër bii danoo waxuma la ngañ waaye képp ku dëkk Makka rek kër bi ñor na la ñoraay boo xam ne bii am na commencement waaye amu yemukaay ndax li mu doon danoo bokk ngañ mi nga xam ne ngañ képp koo xam ne ki nekk na Makka wala nga nekk feneen mun a waat ba sumu ren ngañ du mu liggéey bu dee liggéey fukk juróom-ñeent yi la koy séddale li may wax ni xam ne kon ngañ ñu képp ku dëkk Makka rek ngañ ñor na la ñoraay boo xam ne bii ngañ jaaw na la lu ne dafa ànd ci bokkam kilifa ginnaaw boo leen sante ba pare mu war a sant maanaam kilifa yi maam Mor ne mi ngi leen di sant borom dëkk bii di maam Abdourahman te maam Ndeye Diop ak sëñ Modou mii ba ñu jógee muy sant sëñ Ousmane Diop di président daayira bi ak maam sëñ Modou bi ak njaboot bi yëpp ku lim da nga tuub waaye ñooñu mën a fu leen a bañ a tuub kon boo ci jokkul maam Mor gi nee na moom maam Doudou Gueye nee na yéen waa jokkul ahlu jokkul Touba jokkul góor ak jigéen mag ak ndaw mi ngi leen di sant te di leen ñaanal yàlla saa borom doy leen jàmm ndax moo gën a tuuti askan bi waaye da ngeen koo yëg rek moo tax amul seen fay ndax bu la yëngu rek waaye wax dëgg yàlla Maam Mor nee na bis bi tuuti na ci moom lool waaye nag da ngeen koo yëg kon nee na mënatu leen a fay kon Maam Mor daal nee na ñu ngi leen di sant ànd ko kilifa yi xalifa ma nga ne di Maam Mor di Maam Mor Gueye moom Maam Mor Gueye nee na di xalifaam di Maam Mor Gueye mi nga xam bii mooy njabootu ngeen yëpp Maam Mor nee na mi ngi lay sant
di sant xalifaam day di xale bi maanaam mooy dem ba yoro mi ngi bokkal tuuti gi bam sante maam Mor mais nga xam ne bii tey maam Baye Mor ñëw fi waaye mooy ñëwatu maanaam xalifa fi yëpp moo sant maanaam maam Demba Yoro ak Mbaye Gueye mi ngi koy sant maam Mor nga koy sant di koy ñaanal fan mu dugg ak sutura ak papa bi nee mu bokkal tuuti gi ramata ak Moodu gi ramata ak Issa gi ramata nee na ñoom ñëpp di sant bu jigéen ñi soxna yee di aawo ñaareel ba ñetteel jóge na ak i bokkam nee na ñoom ñëpp ngi leen di sant soxna yi magam yi jóge gi dadar ko ànd ak moom ak soxna yi rakkam yi ak jarabaat yi Maam Mor nee na bàyyiwul kenn waaye Maam Mor nag moo toll noonu ba ñu ko doy loo amoon na kanay maamam moo war la dëkk may ko it sumb bu mu sumb yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu àggale ko te ànd koog moom bu nu ko defee ba mu yegg it yàlla na lu ci am ngërëmul Seexul Xadiim di siyaare bu baax njabootu Sëriñ Tuubaa yépp nag di leen gërëm di leen ndokkeel di leen sant di leen ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla boole di siyaare bu baax nag waa dëkk bi yépp di leen ndokkeel ci jiital bu baax ñi nga xay ñoo yore liggéey bii di waa daayira bi ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ndax gore Seydina Umar ibnul Xattaab daf ni fekk fa gorey kese te fekk mooy doom yi borom Daaru Tuqa ba noppi di ab xalifaam di xalifa baayam itam kon ñaari ndombolo yor xalifa maamam ak xalifa baayam noo ngi ñaan ñaar yépp yal na ci am ndam lu toll ni la ay baayam ak i maamam doon yëngu ci àdduna bi ak réew tabarakallahu ab dëkk nag bu ko sëriñ ma Samba Diop Samb rëddee ci ab tànkam defaralu dalli karbat yoo xam ni ñoom dañu ragalan yàlla ba daawuñu faral di jëfandikoo dallu der ndax dañ daan wax naan ndax sëñ Tuubaa ku mu jàngal rek nga xam li xew sëñ Tuubaa dallu karbat rek la daa sol waaye bi ñépp bëggee daw jëm ci loolu dafa def na yonent bi dafa na alayhi salaam yonent bi da daan sol rek jàlla bi di kaalawu ba doo gis lu dul kanam ji bi ko ci nit ñi bëggee roy dañee bu leen ma ci roy ñu ni ko lu tax mu ni fi ma nekk dafa tàng moo tax may sol jàlla bi fi ma nekk dafa bari ngelaw moo tax may kaalaw waaye du sharia bu ñëw yàlla ni ma na la ci nit ñi roy kon ku ko bëgg mën nga koo def waaye ku ko bëggul du ko def Sëriñ Tuubaa bi nit ñi dawee jëm ci loolu da leen ni ku ko mën a def ca saxal ko dara niwu ci waaye xam lu tax nag ci la bokk li tax ma koy def mooy dàll bu dee der damaa wóor der bi ñu defaree dàll yi dafa métti ba dëgganul ci lislaam wala der ba ci boppam du deru mala boo xam ne lislaam daganal na ko comme leeruma nag te yàlla dañuy lu leen leerut lu ne bu ngeen ko jubee na ngeen taxaw moo tax may wut dàll woo xam ni lii tegu ci suuf bant lay doon la cay des di lu ñu raw muy téye tànku sëriñ bi yooyu la daan sol moom sëñ ma Samba Diop Samb bi muy rëdd dëkk bii dàll yu mel noonu lu wut raw ko rëdde ko dëkk bi ngir bëgg lu fi nekk rek dagan te lu fi waay yëngu tiitam ba am fa teraanga kon boobu dëkk buñ ko rëddee tuddi ko Daaru Tuqa Daaru Tuqa mooy këru ku ragal yàlla kim ko joxal ba ko fi tur wu mën a am bu baax la waaye sëñ Tuqa moo gën tur yépp
ndax mooy sëriñ bi nga xam ni ragalul ku dul yàlla. kon ñu ngi leen di ziar sëñ Omar mii di ab xalifaam di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal di gërëm ñi mu bokkal ñépp nag di gërëm waa dëkk bi yépp di leen ziare di leen ñaan di nuyu bu baax sëñ Ablaye Mbène Diop li nga xam ni bi ñu bëggee ba ñëw fii moom lañ jokkool muy jokkook man ba ma nangul ko ko tey maa ngi aman conférence bu ma war a def Louga waaye bi ma ko waxee am na ko wax fii léegi nii koo ni xawma nu ma koy def nam la defa tax Ablaye Mbène amul benn alxames bu may nekk rajo jazakallah Njaay lu dul woona ma encouragé ma joxaat ma xel moo xam ni ku ca jaar jàll ëpp na fukki at kon bu ma soxlaa ci fi mu dëkk lu ma mën a jàpp war naa koo bàyyi pour ñëw fi looloo tax ma teew fi nag yàlla na yàlla may nag lépp yàlla nangul na ko ñu ngi siyaare nag bu baax a baax a baax mbooleem ñi ñu tudde bis bi ñépp ñu ngi leen di siyaare barakallah sëñ Baba Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm ak mucc ak xiwal nit ku baax la nag xam naa ko ku bëgg sëriñ Tuuba la ndax seen sëriñ di seen maam di sëñ Mat Juuf Jarci sëñ Tuuba moo ko noonu Mat Juuf mu ni ko Mbàkke mu ni ko Jarci lii lay dàkkante kat du Jarci adduna nit ñi ni teg mu ni ko Jarci yowmal xiyaam la bu yowmal xiyaam yee di nga dëkk aljanna ba am Jarci ju fa des du kenn dëkkul yoo xam ni ku fa dëkk yaa ko fa may mu dëkk te sëriñ Tuuba du waxe bakkan du waxe bànneex du waxe soxlaal kenn dara ndax sëriñ Tuuba nee na ku dul yàlla du Muhammadu Rasulullah soxlaaluma la dara kon du waxe bakkan du waxe lu ko neex du wax ngir jay nit wala di ko tagg kon sëñ Baba ñu ngi koy gërëm bu baax ak mbooleem ñu mu àndal te ñu tudde leen bis bi ñoom ñëpp di nuyu bu baax itam soxna Mariam Gueye ñu tudde ko ak soxna Faat Binta ñooñu jaadu na ñu tudde leen bisub lislaam ndax Mariamu moo jur yonent yàlla Isa moom rek moo ma sa ñaan koo xam ni kum ko ñaan kudul kam ko ñaanal du ko am dafa mënoon jaamu yàlla ba yàgg nag mu tàllal yàlla loxo ni ko dama lay ñaan nga may ma doom ca man nag waxuma la jige góor waaye du ma jox loxo góor du ma jox loxo maanaam borom kër du ko am ndax maandu ak sell ni yàlla nag ak loolu yépp nag xam naa ni yow maye doom yaa ngi koy jaare ci diggante soxna ak borom këram waaye man dama bëgg nga may ma doom ju ñépp xam te doo ko jaare foofu loolu koo ko ñaanal ku dul yàlla rek doo am waaye comme nag yàlla mooy bind te nu ko neex lay bind nag xaaliqu kulli shay'in mu may ko doomam jooju di soxna Maryama radiyallahu anha moom sax dagan na ñu ni ko alayha salaam dagan na ñu wax ko ndax sharia saxal na ko tabarakallahu soxna Faat Bintu foo dégg am Faat Bintu rek xamal ni Faatimata Bintu lay tekki te Faatimata Bintu mooy doomi Rasulullahi ji mujj ci ay doomam gannaaw maam Ibrahima moom la yonent bi noonu Faatimata Bintu bidaatun minni noonu la Faatimata Bintu mooy man maay moom ku ko merloo man nga merloo ku ko bégloo man nga bégloo kooku itam moom rek moo ma sa waaxu ba ñëw ci néegi yonent bi fekk malaayikal mawti toog fi wetu yonent bi mu ne yonent bi kii de xaw ma ko Médine mu ne ko kii de yaa am xiwal sax man koo gis waaye du ñëpp a koy gis mu ne ko kii kana mu ne ko malaayikal mawti mu ne ko lu muy wut mu ne ko dafa ñëw pour jël sama ru waaye nee na ma nag
bu la neexee nga dundal sa bopp ba waxal ma ni ma doyal naa yàlla nee na ma door la rey bu la neexee it ma jël la léegi Fatimata ni ko loo ko wax mu ni ko dama ko ni jël ma léegi ndax bu ma ko nee naa dund ba doyal sama bëgg-bëggu bopp laa ko wax waaye comme yónni na la pour nga jël ma naa bàyyi nga jël ma ndax def bëgg-bëggu bi yàlla Fatimata génn di jooy jooy yu metti yonent bi woowaat ko mu ni ko looy jooy mu ni ko damaa xam ni danaa wéet mu ni ko doo wéet wéetaay wu yàgg mu ni ko loo tax mu ni ko mboolem suñu famille bépp yaa ngi ciy jëkk fekk moo tax juróom-benni weer la dund ginnaaw bi yonent bi génne àdduna dal di faatu fekk rasulullah barakallah jërëjëf kon nag ñooñu bu ñu leen tuddee bi si tuddee nañ ko ñu ko war a tuddee ñu ngi leen di gërëm soxna yu tedd yooyu di gërëm soxna yi fi teew yépp di ñaanal ñépp barakallah di gërëm góor ñépp di gërëm kilifa yépp di gërëm sëñ Ngañ Jóob mee bu baax ñi sama booleeg moom tey ni ma boo demee xam naa ni dina ñëw ci dëkk ba na nga fexe ba gis ko wóolaree ci moom ndax maa leen boole ndax ko baax wax ma ci moom ay qualité yu baax bi ma nee cëpp ci dëkk bi rek laa ko laajte Ablaye Mbène mel ni dinaa la ko indi léegi incha allah daa dem ba ànd ak moom indi ma maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu ñëpp nag amul kenn ku ma nuyu ku ma xamante tur yëpp ñëpp laay nuyu waaye nag yàlla dafa xam ne kenn du xam ñëpp moo tax mu ni na ngeen wax rek asalaamu aleykum moo tax asalaamu aleyka lislaam nangu ko jërëjëf jërëjëf asalaamu aleyka lislaam nangu ko mooy yal na nga am jàmm arab kenn nit kat la koy wax mbooloo kum la leen di wax yàlla nag ni même booy nuyu kenn ci lislaam bul ko ne asalaamu aleyka ndax su boobaa yéene woon ñëpp jàmm mais boo ne asalaamu aleykum kum jooju jàmm ji may jox waa jooju dama koy jox ñëpp moo tax dëgganul nit ñi ab julit asalaamu aleyka da nga ko naan asalaamu aleykum kon bu ma ne asalaamu aleykum rek nuyu naa ñëpp yàlla na yàlla boole defal jàmm di jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke mii fi bàyyi ko léegi ndax baayam Cheikh Mouhamadul Moustapha imam aw dàkkantalam rek doy na aw dàkkantalam imam Mouhamadul Moustapha imam jiite jumaa yi Porokhane diir bu yàgg sëñ Moustapha Bassirou Mbacke wóolu ko wóolu koo xam ni doyloo koo xam ni te nit bu ñu la nee doyloo nañ ko gëmal waaye bu ñu la nee doyloo nañ ko ci néegu yàlla waata la di dëgg la mu taxaw ca nag taxawaay bu mat julli na fa nangami fukki at ba xëy bàyyi koo fa waajuram génn ak lu Cheikh Abdoul Ghafour bu baax ma xafarahullah yal na yàlla dolli ko yërmande waaye bu ñu ko fa masee su jóotali ab jamuj moom sëñ Moustapha ndeem am na bëriwul kon nag kooku ku mu dëkkal dëkk nga ko bokk ci ñi gën bokk ci ñi gën a baax bokk ci ñi gën a sell bokk ci ñi gën a maanu bokk ci ñi gën a téye aw làmmiñam bokk ci ñi bàyyam gërëm bokk ci ñi sëñ Moustapha Bassirou gërëm te sëñ Moustapha Bassirou ku mu gërëm sëñ Bassirou Mbacke gërëm na la sëñ Bassirou Mbacke ku mu gërëm sëñ Bamba gërëm na la sëñ Bamba ku mu gërëm Rasulullahi gërëm na la Rasulullahi ku mu gërëm yàlla gërëm na la kon sëñ Moustapha ñu ngi koy gërëm waaye ñoo ngi ñaanal sëñ Bassirou Mbacke mi bu baax a baax wax ju teey ju dal yu ànd ko bi yar te ànd ak xam-xam moom la fi wax tabarakallah yàlla yàlla dolli ko aw fan di jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ni ma waajo woon waxtaan wi du ñuy demee ndax heure bi temps bi ndax sëñ Moustapha Seck it waxtu wi war a ñëw jot na ndax man ñetti waxtu lañ moo xam ni ci lay arrêté waaye nag doomu aadama day bëgg yàlla di programme te bëgg-bëggu doomu aadama bu dajee ak programme bu yàlla te ñu jiwyoo doomu aadama mooy ñàkk ndax li yàlla bëgg rek mooy am te man bu ma fi doon toog ba bët seet itam ceew ci dëkk beeg bis bi rek day na ma sëkk tabarakallah kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant
li ma doon xaw naqar rek mooy waxtaan bi ñu ma ko yéene woon du mën a nekke noonu ndax gàttaay bi waaye lu kenn du doyal loo ci am baax na sëñ Mbaye Ndiaye nii maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax bu baax a baax a baax liggéey bi muy liggéey yàlla ak yonent bi rek a tax mu di ko def te it gënalu ci kenn xeej ak seen liggéey fu mu mën a dem di fa liggéey dana ko def nu raw na ko borom bëgg tabarakallahu sëñ Mbaye maa ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant nit ku baax nga nit ku yiw nga jërë ngeen jëf ñi tax ñu daje fi ñi tax ñu daje fi ki ci jëkk mooy yàlla mi nu bind moom ka ca topp mooy Cheikh Ahmadou mooy Mouhamadou Rasulullahi mi yàlla ni dama leen a bind ngir terale ko Rasulullah ka ca topp mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu doxale suñu digganteeg Rasulullah ka ca topp mooy maam Thierno Birahim di rekk Cheikhul Khadim ba sëñ Tuubaa ni mooy sama loxol ndeyjoor ka ca topp mooy sëñ Massamba Diop Sam mi nga xam ni sëñ bi nee na Massamba Diop Sam lu mu wax maa ko wax lu mu def maa ko santaane ndax xool naa ko ba gis naa ni Massamba Diop du wax lu ma waxut du def lu ma santaane moo tax fu nekk bu waxee rek gëm leen ni maa wax bu defee roy leen ko maa def borom xam-xam yëpp d'accord nañu fukk yi jëkk ci loxol sëñ Tuubaa sëñ Massamba Diop mooy ñetteel bi la ñenn ñu wax ñeneen ñi ne mooy juróomeel bi en tout cas rombul juróomeel bi moom kon kooku itam tax na nu daje fii xëy na ku ci ne programme woon naa loo xam ni barakallah moom lay bëgg a wax ci moom lu doy conférence waaye loolu du mën a am tey xëy na du ñàkk nu dajewaat beneen yoon insha allah yàlla subhanahu wa taala alquran dafa wax ni na ngeen di bàyyi xel yàlla fu ngeen toll إذا سلسلت الأرض سلسالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى yàlla nee na bisa ngi ñëw li ñuy wax tremblement de terre te mooy silsilatul ard mooy suuf si yëngutu yàlla nee na amul adduna ndax bii am adduna ci benn dëkk lay doon wala mel ni réew waaye nee na bu wóor bi bu ñëwee adduna bépp ay yëngoondoo fépp suuf si ci adduna bépp mooy dafa doo rëg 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 ñépp a koy yëgandoo isa sulsilatil ardu silsalaha yàlla nee na wa axrajatil ardu asxaalaha nee na fekk na ma dugal ci biir suuf doomu aadama yépp ba suuf dis gan ku doon dund rek faat naa la dugal la ci biir suuf si dis gan nee na ma gëdd ko ni ko nu ma dugaloon ci sa biir génnewaat yàlla nee na wa axrajatil ardu asxaalaha nee na yàlla day gis rek néew yëpp ñu ci doon ci biir suuf yëpp génn daanu ci biti ñëpp ay tiit jaaxle kenn du xam looy def ku ne naa sa morom lu xew wa qaala al insaanu maa laha ku ne naa sa morom waaw lu xew ba lii am yàlla nee na bis boobu da ngeen koy fàttali ko di ko waxtaane ba lay ëgg yawma isin tuhaddisu axbaaraha ndax kat bi anna rabbaka awhaa laha ndax seen borom kat ku mu xamalan keroog day téye lam la xamalan bàyyi la nga dem ak sa xam-xamu bopp mu ni nag faman yaamal misqaala sarratin ku jëfan ci yéen lu toll nii aw sangaleñ wala fekk suuf sarran ci lu bon yarahu danaa ko wan ni ko lii yaa ko moom wa man yaamal waaye ku jëfit misqaala sarratin lu
toll ni aw sama lañ xayran ci lu baax danaa ko denc ba noppi ful ko boo ñëwee mën nga lii yaa ko moom lu bon lu ci waay def lu bon moo tax jullit nag bu demee ba ay benn fukkam ay benn ëpp ko war naa xool boppam yàlla ko ko def lu bon benn bu bon képp la lay bindal ba noppi dina déglu boo ne maa ngi koy jéglu mu baal la waaye barakallah wante benn bu baax boo ko defal danaa malaayka yi gaaw leen bind ko bala ko seytaane ëpp doole mu di ko jéem a ñàkk rafet la bind leen ko te bu ngeen bindee benn ba dolli leen ci juróom-ñeent muy fukk benn bu baax nga def ko yàlla dolli ci juróom-ñeent yu baax muy fukk yàlla nee na yëmma ko rek danaa dem ba danaa koy ful ba nu mu ma neexee loolu nag lii bokk na ci képp ku toog ci barab bii tey noor boo fi noyyi genn noor boo fi noyyi gune yàlla def na ca juróom-ñeent yeneen yu baax nga am fukk yu baax ci benn bu baax boo def yàlla nee na nag dama koy ful di continuer rek di dolli ba nu ma neexee kon fii nga xëy dara dajale fi lu dul yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa maam Cerno Birahim mu baax ma ak sëñ Masamba Jóob kàngaama bu mag ba tabarakallahu lu fi waay nooyi rek aw yiw la te aw yiw yàlla da koy dolli gis naa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma di wax bis mu ni yàlla nga def ko benn bu bon mu bind ko képp kat boo jégaloo mu baal la ko nga def benn bu baax mu dolli ko ba mu bari te day gaaw bind ko ngir bañ nga fàtte ko sëñ Abdoul Ahad nee na du baaxul yàlla te moom yëgut yàlla lu mu xam na mu tontu ñu xam ngeen lu mu ñu ni ko déedéet mu ni yàlla lu baax rek la am lu bon amu ci dara moo tax boo defee lu bon amut lu mu la fay boo jéggaloo mu baal la ndax bu ko fa bàyyi amul fu mu ko denc lu baax nag da ko yor ba mu séddal ñëpp ba ku ne doy de lu baax la mu am du xaaj moo tax lu baax loo ko defal mu ful ko lu bon loo ko defal mu bàyyi ko fa boo jéggaloo mu jéggal la ko ndax amul lu baax lu mu lay fulale te itam amul magasin bu muy denc lu bon amul lu bon lu mu koy yokkee te it amul magasin lu muy denc lu bon tabarakallahu kon yàlla dimbali notal na suñuy cër nuy jëf lu baax la kon yàlla moomu di sunu borom nee na nit bi ne jël juddu yàlla nee na ñetti feebar la ëndaale ñetti feebar yoo xëy kenn mënu koo faj nag nee na ku juddu ku ne feebaru silmaxa nga ëndaale ak feebaru lu ak feebaru tëx ñett yi ku juddu rek ëndaale nga ko ba mu des ñaar man ci li ma xam ñaar ña ku njëkk ka mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu ganee jamono rek fi mu ganee jamono amul benn seconde la ndeyam dégg mu ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah te màggalul boppam dafa fonk yónni gi ko yàlla dara yónni moom bis bi mu juddoo la wax ñaareel ba mooy Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee jamono ci waxtu bi mu ganee jamono la ñëpp dégg ci ñi ko jege mu ni shahida allahu annahu la ilaha illa huwa mu ni maa ngi seede ni benn buur bu moom nit ñi budul yàlla amul ndaw lu yàlla yónni muy sangu ñëpp budul muhammadu rasulullahi amul mais ku dul ñaar ñii ci li ma xam man xanaa yonent yàlla Isa te am na ab biir loola wax te la tax mooy dañ doon tuumal ndeem mu yeewu fi mu tëdd ni leen man Isa laa tudd soxna Mariama mi moo ma jur man awma bàyyi leeru yàlla laa directement yàlla it dana ma yónni ma doon ab yonent dana ma jox téere bu tudd Injiil dal di si dal liir bu tooy xeppul na kon yàlla moom nga xëy dana
danoo jox ñetti feebar yooyu juddu silmaxa juddu tëx juddu lu te ku xas juddu rek da nga dund wala nga dee ca dundu ab liir mooy nam te liir bi du gis kon du gis ween bi du dégg buñ ko nee nàmpal du ko dégg te itam tëx na lu na silmaxa la ca mun ca bañ a nàmp ndey moo gën a jige doom bu doom juddoo waaye bu jëlee weenam def ci loxo gémmiñu liir bi bu ko nee nàmpal liir bi du ko dégg du ko gis du ko xam kon du nàmp yàlla nee na maay jël sama leer sànni ci noppi liir bi ni ko bu la sa yaay joxatee ween wi muucul mu jëm biir bu koy ndey ci saxalatee bu muucoo mu jëm biir meew ñëw bu ëllëgee bu ko ndeyam joxee mu defaat nam defar jëm di nàmp ba doom mat yàlla ni nag liir boobu bu demee ba mag ak teranga ju mu mën a am ak nu mu mën a toll ak maqaama mu mu am bu ma ci boole man ndax nag nga xam ni am na bis boo xam ni xamul dara wa allamaka maa lam takun taalam ma ubbi say nopp ubbi say bët ubbi sa gémmiñ xamal la loo xamutoon nee na ngay dem ba bay raam dem ba yàgg ngay jóg di jablu ci ay sàkket dem ba yàgg ngay mën a waaxu ndànk dem ba yàgg ngay mën a daw dem ba yàgg ngay mën a liggéey dem ba yàgg ngay am xaalis yàlla nee na foofu yëpp foofu toll rek bàyyi ma xel ndax danaa la jàppaat nga di xaj ci di xool asamaan si te doo ko gis sa baay ci boppam bu la tiimee doo xam moom am déet sa yaay ji nga daa daw di làq ci moom boo jàqee bu la tiimee doo xam moom am déet xamatoo kenn xamatoo fenn xamatoo dara ma war la àjjana war la sawara ni la boo ñëwee nag ñaari barab yi benn ci ngay dem ci loolu si waat àdduna dinaa leen jàppaat ngeen melaat noonu kon bu leen mag na ngeen may bàyyi xel kon buur boobu nañ koy jaamu te di ko ragal sëñ Tuubaa nee na man abada xayrallah fa sa yaalamu annahu la ilaha illa allah képp ku jaamu ku dul yàlla bis dina ñëw nga xam ni yàlla rek mooy buur man abada allah bi xayri sunnati muhammadin képp koo xam ni yaa ngi jaamu yàlla te jaaroo ko ci sunnas muhammad ba sa yaalamu anna muhammad rasulallah da nga dem ba xam ni muhammad yàlla ko yónni kon nañuy góorgóorlu ci di jaamu yàlla di góorgóorlu ci di ko teg sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ci yàlla dimbali yal na ci yàlla jàppale te xam ni kaw suuf sii nuy dox ci biir dong la ñuy mucc te boo dugg ci biir kenn la fu fekk yonent bi nee na nit bu faatoo ñett a koy topp ñu ni ko kan ak kan mu ni ahluhu famille ñu ni ko waaw mu ni wa maaluhu ak alalam ñu ni ko waaw mu ni wa ahbaabi yi ak ay soppeem ñu ni ko waaw mu ni waaye ñaar ñi dañuy dëpp dellu ca kër yi kenn danga am wëllëre bu toll ni ànd ak moom ba ci biir bàmmeelam ñu ni ko mooy kan mu ni mooy alalam mu ni alal joojee nag ki koy sàkku na góorgóorlu ba bu ko fekkee ci bàmmeel man koo dimbali mooy na rafet te dagan te lew te bu ca jotee na koy delloo ci lu baax kon nañuy bàyyi xel yàlla di fugloonteeg moom sëñ Tuubaa nee na fa raaqibuuhu. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal émission Mbawoor ca kaw ca kanam